يعرفوا مورون ممكن يكون شيء كبرون في الميكانيك لا دجان بسياب جيد عمر جاي يقولون ده هم له هم له هم له مسح سو لاحي سام جاي جيم بلوس تبوري نم تبوري نم زمان مات كرغن جاي جاي جات موي سام جاي تبوري موي زمان كرغن جاي تقول كله جاي جاي هم له جاي جاي مورون مكان بريد مي نيتك بينك فرقي نكالي نيان على جباي شاطن نيان واو كرغة شاكي قولا مورون كرنيو عمر جاي مي جبر زمون كو جلي ونكو سستي كور كرنيو عمر جاي مي أنا بين الدوام جوا يا لويس جاي. لا واو يا لويس خمناكو. وكيزول لين ده ميجا فواجي على بسول. أكاو مدون ده أكاو. أنا جابنا ده دولا رندو. دولا باركي كيسا كيولا نيجي كنا بانجنا عن إسبرين كونا كيولا. نكتي كوردي. بتو. Man, well, I'm going to kiss. My sister, I have convict was sent to prison 18 months. Money over. I'm going to be able to get a little bit. Dengan sendiri Supreme Court, begini, buku muka warna, betul di warna wengko, betul di ame juga exhibit before di warna ko. Di mana ko kaki tuan? Benda me, ma boleh ko cuma ground seperti, benda me jual besar ko neko. Atau lagi apa? Nengi muno ane, muka cina di. Anak lim saja. Ya, bukan yang ada nama, kalau ada nama, belum mahu itu warga itu jenah, si warga itu jenah lembaga dismiss. Mula, feel allowed. Boleh, bobo amulon buku gerai jalan. Jangan jangan feel itu aja semua. Nih korban tu, ya kira, asal tu. Nih panggil untuk proses trip, nih panggil dulu. Yalla, man dama tok benebe Friday la ndig mangi wacce ko mangi nan mangi ni ko no ko do ma se te di nek fi bala ma e ni ma tok ni mesen ji ñoo na am ay kilifa yi la so luma tay tay suma dege ni kilifa so man ko wala ni ñoo Imanuel magis Ousmane Tay. Imanuel Ousmane dire dire Ousmane Tay. Ousmane Dom Ibrahim Ndaw. Ousmane Tay Modi. Haw ma kene kan dal ci beuri. Nga gis Godou Ousmane Dem. Waaw. Godou Ousmane Dal Modi. Waaw. Alaji Ousmane Dom. Waaw. Xana Godou Ibrahim Ndaw. Ibrahim Ndaw. Ak Imanuel no dafa élément bi ñëw lool wa xam nga tam bobu jamono élément la na tumane wa ñëw doon dal dédét wa da na ñëw ci kër gu wa gis nako lu ko lu ta bobu
jaw ci keur ñu ñu sama jaw dafa nekkon ko waye mënon na nan man di bir bi sama nan man di ci london la ni bunta pour wëru di dox ni di dem mu recce mu dal dal ci bunta ni de bosse waye fay ko fay ci de ci ew ñu def opportunité police bi ay ko yow mo dafa newon la dafa ñewon ci jëm fega way mu la nuyo sax ñi japp ko yobbu xale daal di ñew waati mako ma daal di dem ñoo may waati mako ma daal di dem nek xol do bay ngor ñi japp ko tekk ñaare ko ñu ko man ko man ngay afi ma daal di door suma afi tayam Christmas Humphreys kimane won daf may ñu linkol ñu xamoon na suma tour mo gisi tam suma tour ko man ko gisee mu sété bi mu sét suma argument bi bima waxal yépp mu jox ko kene ci yoon loy dina ko sét ko am ñu yoon junior council ñu sét ko ñu ma sa mu jëndu ko rek na man diga sama ci dara be mu am nda ko ci fan ma gis bo bi jaw mu yo fekk ci man ci office gis ma sopp ci mas ma ko ñu ci war lo gene de da ma do ci ko bu de do war lo mu ne ma dede dama la wax ci banne mu ne ma dama dem police bi ñew fa jox ma kay gi ne ma gene dama ci salaw ma sekk mune ma waaw dañu nangul li ñu waxon ne defulo bento bayne mune ma mune ma waaw mune bayre la maneko def topi ma dal maneko dal defal fu ne waye bu mande ci be waaw manete len yefi ñu ne waaw lo def na lu ma mu def ma ngi def lu bende da yalla na wona bu do bra wala aji matéra nundu waaw ganaw magi tolof yoy balé ak yi bok nañ ci tom robot ak karaw ñu ci yow ñu tam waaw ma ngi ma yo ci yow ba yo wañu la na ko ma ñi tam ne kenn duñ ci jitt kenn duñ daan du ma ci dimat ma jekki rek dégg ni ñi ñow ñu ngi yéggi xala bi ñow ma ñow sé ma ñi ko bitum sé mo yaay Felix Blaine ak ñeneen ak ñeneen jigéen ñi la ñëw ci kaw ma leen gisee ma ne nangu naa waaw nangu naa ci ajuma ji vestère fekk gisoon naa ji góor ñi beneen ma ne leen nangu naa dinaa def li ngeen wax loolu laa ci duggee ni nga duggee ci politique waaw waaye waxoon naa leen ne dina naari ñi ma ko ñëmee ñu wax lu mag ñi xam nga lu ma leen wax loolu day wane dama may mane dina yàgg dina naxari dina métti dina yàgg waaye duma dee lu garaaw de duma leen wax leen duma dee lu garaaw ah njaay waxoon nga nga ne lu mu naxari lu métti métti doo dee lu garaaw déedéet te loolu yaa nekk bent bent waaw mane lu métti duma dee lu garaaw de ñu wax ne nag nga dugal ak ci politique bi mais du ñu politique boobu xam nga Banjul dañ ne woon franchise bi ñaari six lañ defoon Banjul ñaari six ñett dafa naan bu mujj waaw bu mujj bi lañ defoon ñett wala bu njëkk bi defe naan ñaar la woon ah waaw ñaare jëkkoon boo man bokku ma ci waaw boobu nga bokkoon def naa mooy fifty one waaw fifty one waaw waaw ñaar mu doon gisi ak jaxumba fekk man ñoom laa bëggoon ñu jël ko te ñoom ñu ma ko waxee waaye ñoom nag ñoom amul chaka jiisi ñu kontaan la ne gaynde gi daanu na waaw ñu kontaan waan meeting ci dingare foofu waaw te amuñu sago te ëllëga ñu def line bu rëy doole fu dingare ñoo jaare ci suma kër boo ma nga nomb seen bangu la pour ñaawal ma waaw ma ne leen
من
bëti neex lëñu ñoo du wara du mëna bu nekk ba dama daan jël jàng ci guddi nii rek ñu def ci ooru li tam bu yàggee daal noppal bëti daal moo gën a wax. Te boo mënee yow sooy jàng di nga sol lu ne. Déedéet du ma sol lu ne daal. Ku dem de itti something. Waaw waaw ak lu toppal te doo doy na waar de man ma doon naa ko noonu bu yàgg waroon nañ ma ko wax ne waroon naa ko doon 40-50 years. Waaye lu ne dama niru woon xajaan te war ñoo ñu xajaan de ar lan nga foofu moo tax ba guddi baax bent yi lan la tax. Ah gannaaw yàlla de take care of my health. Kéro sax am na benn docteur bu ñëw ci man li ñoo wax mu ne ma ndir nga ko wër di waaye kaay ma seet sa bot blood pressure mu seet blood pressure bi mu ne ma it's all right non ma mu seet sama heart beat ndeka mu ngi àndaate loolu stethoscope bi mu ne ma it's normal mu ne heart beat normal blood pressure normal. Ma foogoo ne da ngay jëfandikoo garab yu mag ñi xam nga loolu dinay dimbali xam nga. Waaw waaw daan nañ ko waaw. Du ñàkk yoo cee laal benn xam naa. Du ñàkk ko man kay fi ma nekk normal rek am sama ak añ naan suma fer yow. Mu ndaw gannaaw boo toogee ba sant yàlla daal mooy nga am sa añ wala reer ak sa période water loolu moom ndox mu waaw bu baax bu baax la ndox bu baax la ca biir suuf si la jógee ca biir suuf si gannaaw bi su ko defee nag xanaa ngay jàngatiir yi waaw loolu ma lay ne ak nit ñi ñëw di waxtaan nga fokk ñu ñëw waxtaan waaw waaye di ngay dégg xeex yi ci court waa gën nga court house ala yooyu man xam nga yàlla daf daal liy gis ma mecce maa naka nekk looya daaw ma dem ci koot pu seetaan ko xanaa ñaari yoon buure doon ñëw ñu ne dafa suwee ji foo te fekk maa ngi ci koot bi. Xam nga nag sa borom lay fi nekkoon ñu bari nekkatuñu fi ñene ñi màgget nañ. Waaw waaw téer yu bari yu bukk si fi amee nag loo ko doyee fi mu nekk. Xam nga xale yaa ngi jóg mu ngi kere ku em nii mu ñëw ne mu ne ma day toujours def maa wax ne moom dafa bëgg a mel ni ma maan fee meloon dama bëgg a nekk lool. Nii la ma ne ko baax na su toogee nga fekk fi téere yi téere yi nan lañ ko xaar waaye léegi-léegi ma dégg gaaw ma am mbokk ci am nañu nekk jeetoon jëna topp mu naa mu nekk la looyee di ñëwee nekk ak lu jëna topp da nga am expérience xaw ma ñëna fa nekk ah bari nañ fa nekk ah waaw jawaraa ko deful nam pour yaaxare rek waaw ak du nga am benn expérience moo te léegi-léegi am ku sa génn mer ne man nekkaat ma
xamal nga jawara dala mu duggal ci politique bi dede sama ko way musna ko mit dajé mom dede musuma dede mom ina mom da na ma jitt bima nekk inspector school di ñew mom na school waaw dañu ko fa tata amu fi dana bari waxtan dede lu moy bimu xam nga dafa demon ak mom waaw jëge fa ñew delus wi jëge fa ñu yone ci ko Scotland am nga tuwa bi ñoom en faat par le dafa jaxal ñoom dañu lay ñu jëge ci dekk yi ci Allah bi ñoo ñu ñoy ñu baax wër légui lañu gis ñu te bu bu nekk ci ko ñu dañu ñu tam ñu tégg yi nak ñu tégg yi réew ko ñu bari ci ñu won nuyu ci la ci neeg bi bi ko welcome waat na la ko dëng bi ñu wa man la wax nak bara bo ko ñi yone ci ko andal rek bañ ko yone ci mu fekka ma fa fekka man man ne kon ki top ci director of colonial studies ko xamna ya nga jëlé ci colonel Malta Ceylon ak ñu ngi independence West Indian Sea ak India ak umul di doon dañ la ébal ci ci man si la ébal ci ci man ma teex fan nga dem ban college nga dem ban wér nga dem ma loo stade ci ak yooyu ñu ne bala la lu mooy loolu itam surtout su fekkee ne waa West Africa ni ñëw nañ moom nag bi mu ñëwee ñu ébal si ko ne ko yow foo jógee ñu laaj ko fa foo jógee mu ne Gambie mu ne mu ne kon doo xam nga ki nekk ki ame institutor bi ki ame fa le directeur bi mu ne kan mu ne kuréel bi laaj mu ne ko waaw mu ne ko wan yow mutula boole kenn demal rek demoom na la daal di toppatoo jolla ko falaan dëkk soolage mu woon la doon doon bestan ebal la nga dem Scotland ñu jël la ko mu ne waaw li tax yëppam soof ma ñu jëlee ma ne ko waaw bala ngaa doon demal ñu jël saw la breakfast am breakfast itam bàyyi ko see ma ne mu woon la doon doon ñu dem ma woon koy loolu doon ippike ñu nga dem loolu waaw ippike de lu yàgg yooyu ñu biñ fa jógee ñëw ma ne ko looy def nag da nga fanaan fii ëllëg nga dem am da ngaa li ma ne si gisee ni ma dem ma ne ki dafa mer li ma ko li ko wolof di woon bëri bi ma ne ki yow kat xamul sa bopp ma ne bor ñet bàyyi ko ma bàyyi ko ma ne bor ñet ma ne ko maa ngi am soxla maa ngaa dem maa ngi toppatoo bi xëy na am bi boy bi ñëw ñëw la te xam nga gis nga bërëb bi dañoo dafa am bés si ma ne bor ñet bàyyi ko ko boo dem duutal ba xam di wut di laajte laaj bi ñu woon ko fu sot la nekk mu dem man maa ngaa defar selaa ngaa nga bëgg a maa woon ne yow fii nga yow nële nga yow naa bu watee nag dañ ba waaw kër gi nga nekk nii kana ko moomoon kër gi ma nekk nii Mr. Valentine la ko Mr. Valentine la ko jëkkoon ak moom mu nekkoon consul de France ak consul de France daal mu dee jabar gi nekk fi madame Valentine daa nga dégg tu waaw xam naa ko sax consul de France bi dem ci marathon Auxerre xam nga moom tam moom maa ngi bëggee
moi mon doom doom tourum Pierre Valentine ko kam ko jaay da tan ko jende won tan bo bare server ne me 100,000 away 6,000 ni kam we exchange we ak yone 6,000 bo xam nga pounds lo wao Jessica, you will take 6,000 and go with a moron. I'm going to go to the house. Madam Tiarikon, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Pour le Père Ndiaye, content de nous, si nous avons